أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد حاتم النبيين وإمام المرسلين mbokki internet yi mbokki jullit yi mbokki diaspora mbokki Sénégal seen mbokkum taalibe Serigne Bécaye Abidine Kounta moo leen di nuyu moom mi nga xam ne man la yàlla dogal ma nekk jëwriñu jaayante ak borom Ndiassane tey nag muy bis bu màgg boo xamante ni bis bu màgg la ci islam waaye bis bu màgg la ci tariqatul qadiriya ndax sunu jàmbaar ja di Cheikh Abi Mouhamad Kounta ci la wàccoon liggéey bokki jullit yi jóge fu ne ci réew mi ak bitim réew ngir ñëw màggal ci bis bi ci ñaan yàlla ci njàngum alquran ci ay salaatu ala nabi ci ay istixfaar ci ay xëyla la loolu tey moo ñu dajale fii ci Ndiassane mbokk yi nga xamante ni mooy jaayante ak borom Ndiassane ak njabootu maam Cheikh bu Mouhamad Kounta ñoom ngeen gis léegi sànq ñoo yore woon liggéey bi nekk ci jamono jii ñu doon wax nag ci lañu tolloon ci njaboot gi pare bay jox bernde yi jàngkatu alxuraan yi ndax ñëpp xam nañu ni Cheikh bu Mouhamad Kounta dafa fonkoon alxuraan fonk bu mu fonkoon alxuraan tax na àllarba bu ne mu jël gàtt nag rayal ko ndongal daara yi ñi nga xam ne ñooy kanfoor yi mu rayal leen gileem ngir teraree ko alxuraan moo tax njaboot gi tey boole nañu lu ñu mën ak lu ñu mënul ànd si ginnaaw xalifatul am li tariqatil xaadiya di Cheikh bu si di Mokhtar Kounta ñuy ñaan yàlla mu yàgg fi lool te wér ñu màggal bis bi ci ñu kéemtalaay kattan kon ñu ngi mbokki jullit yi loolu rek ñoom la ñu amoon doon ko wax di ñaanal réew mi di ñaanal adduna waaye di ñaanal réew mi fii mu toll yàlla na fi yàlla sotti ndox mu sedd guy tey ñaan ñi nga xamante ne ñooy géewu politique bi tamit ñoom ñëpp nañu jéem a àndandoo ngir luy njëriñu réew mi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.